téléspectateur Wassare Société gannaaw bañ leen ñëw di leen ziar am mbégte saa su nekk andi leen ay information tey nag ñu ngi fii delluwaat fi nga xam ne nag moom moo di kër Bébé Laurent tey nag nekkoon 8e jour bi ñu ñëwoon tamit waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay jegeñaaleem ndax gis nañ keroog tamit bu ñu fi ñëwee ñoom amoon nañ jafe-jafe bu baax pour jot li nga xam ne nag moom mooy seen koor tey nag ji nag dañ ñëw pour jël ay renseignement xool tamit lan moo taxoon ñoom ñu yéex a jot li nga xam ne nag moom mooy kooru ki nga xam ne moom mooy Bébé Laurent ñu doog ki nga xam ne nag frère am la moom tamit moo andi ñu si ay éclaircissement asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw waaleykum salaam maa ngi leen di wax waa Wassare TV. maa ngi fàttali tur beeg sant bi. man Malick Faye laa tudd. Malick Faye. nga nekk mag ci ki nga xam ne nag moom mooy Bébé Laurent. waaw man maay magam waaw. ñu ngi koy jaale bu baax a baax di ñaan yàlla yërëm koo xaari ko àjjana. ci loolu nag ndax mën nga ñëwalaat ci mbir mi ni nga yëgee woon li nga xam ne mooy soog bi. waaw man soog bi Tamba la ma fekk. dama toog ba ay presque 22h 23h. sapeur sax moo ma woo. parce que maire bi ba muy dem dafa tiitoon fii la bàyyi woon téléphone am. après waa sapeur woo ma ne ma xaaral jox la sa yaay ñu jox ma maire bi. maire bi ne Bébé Laurent dafa def soog ma ne ko soog mu ne ma waa. après ci laa wootee kër gi fii. ñu ne ma papa moo def soog ma ne soog ñu ne ma waa mais waxuñu ma ba xam soog bi daa garaaw wala garaawul. soog rek lañ ma wax. pour man ay tànk moo dama affaire yooyu mu ne waa ok baax na. moo toog ba ay 1h du matin waa sapeur waat ma ne ma dañ ko war a jëndal ordonnance. après nga envoyé foofu noonu xaalis. ma ne heure bi 1h du matin xaalis sama yu amul dara de. ma toogaa sama rakk bu jigéen bi woo ma ne ma sama yaay woon na la ma ne waaw woon na ma ne ko xanaa yóbbul téléphone ma ne ko non non mu ne ma ana seex mooy suñu taw bi. mu ne ma seex mu ngi kër ga. après bu ñu toogaatee tur ci la ko sapeur wooye mu jël motom. après ci la demee rejoindre maire bi. bu ñu xëyee ci jeudi bi noonu. après ci laa leen xëy après ma envoyé ak lu ñu yoroon ñu jënd ordonnance yi. ñu toog jeudi bi vendredi mu envoyé muy benn papier ne ma dañ ko war a dugal bloc. somme baa ngi ne presque 380 000. pour opérer ko. waaw ma leen ok baax na léegi le temps que ñuy lijjanti pour bloc beeg yooyu noonu bu ñuy xëyee samedi bi tombé dama waroon ñëw Dakar. léegi bu ma quitté samedi bi du ñëw bu ma eggee Fatick lañ ma woo ne ma ñàkk na bakkanam quoi. fekk jotaguñ ko opéré. non non jotaguñ ko opéré. bi nga yëgee li mel mu nekkoon sa rak tey jii ba pare nag mu nekkoon mbër nekkoon ci benn carrière boo xam ne ni mu ngi doog a débuté. non góobu ma ko woon sax ba tey may wax ak yow nii góobu na gaañu na barke alxuraan. programme ko sama adduna sax. mais sant yàlla. billaay wallaay taalaay ba tey affaire bi méttiwu ma. gisoo sànq bu ñuy añ nii rek wallaahi dañoo ne anu Mohamed beneen ku topp ci moom dafa feebar noonu. billaay wallaay taalaay sama xel demaat ci moom. bu ñu ne anu Mohamed rek sama xel dafa ne an papa wallaahi. parce que moom boo xoolee maa moom man lu may nekk fii bëriwul. mais moom leen la am ak man muy que ne ma sol tiset si te mu ne may ma tiset bi. te bu may ñaan tiset bi rakam yi lay yónni ñoom njuga wallaahi du jàkkaarloog man barki Seydina Mohamed 17 ans yu ma am yëpp mosul toog woo ma téléphone ne ma may ma xaalis benn yoon mu ma doon yar ay ginaar te war naa am ay 2 ans maa moom salaamaaleykum maaleykum salaam wallaahi. nekkoon rek tey jii nee nga moom dafa amoon kersa xëy na nag respect bi nga xam ne dox na ci diggante mag ak rakam moo doon dox seen diggante yéen ñaar. waaw moo doon dox suñu diggante moom amul problème kenn moom problème la doon lijjanti. boo xëyee sax nii mayoo ko añ wala ay ndekki moom lijjantul yooyu. na nelaw xëy jël ay bagages am dem na ci ay xaritam. wallaahi waaw. keroog bi ñu fi ñëwee tamit fekk nañ fi ay xale yu ndaw xale yoo xam ne nag waxtaan nañ ak ñoom mais xale bu wax ak yow rek da ngay foog ne mag moo wax ak yow. non moom xale yi ñoo nekkoon ak ay copain am moom heure bu mu toogee danoon toog nii booy wër ko. wallaahi xale yi kese ba ñoon ko buñ seexee dañoo jëloon ay bagages am yóbbu ko seen kër ne suñu yaay boo ko gisul rek mu ngi kër ga. booy ba tey mënuñu leen téye chaque jour dañuy ñëw ci kër gi jooy chaque jour. wallaahi waaw. mu ne mel ni nag moom nit ñi la woon. man dama jaaxal sax. parce que man xaw ma woon day bëri. dama jógee Tamba ñëw gis waa mafia centrale maa leen sant bu baax ñu def ay trak def ay tiset ma ne sama yàlla mooy xew fii. mu ne papa mooy bëri ma ne ko bëri ma ne waa ma woo ko wax ak moom mu ne moom la bëgg. ma dem ci maire bi ne comme lii la bëgg dañ ko ñaanal yàlla. benn jour ma jóge Tamba ñëw fekk mu am combat kër gi fees del gars yi jour boobu sax ñaari mbane lañ toog yàlla xam na ko koñ bi fees del mais xam nga xale lu mu bëgg moom nag si ñaar rek nga bàyyi ko xëy na yàlla nii la ko bëggee woon waaw. ci loolu nag keroog bi mu fi ñëwee gis nañ ne da ngeen amoon jafe-jafe pour jot li nga xam ne mooy koor bi. waaw amoon nañ jafe-jafe trop sax dafa métti trop sax parce que buñ dañoo dem hôpital gars yi dañuy naan parce que soog bi am na mais soog bi nu mu amee mënuñu laa ne affaire bi ni la demee. mënuñ gis ñu borom oto bi xamuñu affaire bi daal dafa xaw a compliqué. maanaam borom oto bi da ko fël dem. dafa dem waaw gis ñu borom oto bi pour nga gis sax ku fekkee accident ba wax la loo xam ne lii moo am daa métti. mënu am renseignement yu leer. loolu moo gën a métti gars yi.
après bu ñu demee nag gars yi dañu naan foog ñu lijjanti ay papier dem gendarmerie dem tribunal moom lu waxoon affaire bi xaw a jafe quoi. ñu gis na tamit keroog xale yi amoon nañ benn tempérament boo xam ne amoon nañ ko parce que ñoom ñu ngi doon wax que ne ñoom jour boobu noonu sax bu ñu jotee li nga xam ne mooy koor bi ñoom attan nañ dem ba CTO pour jëlee li nga moo koor bi. waaw dafa métti yow mënoo boole ñaar naqar. mënoo am sa koor sa rakk mu génn àdduna pare ñu ñëwaat teg nan laa tegaat beneen pression. parce que kañ la gaañu samedi ba presque j'espère que mardi lañ koy. mercredi waaw parce que man mii sama jour anniversaire lañ ko denc. le 17 décembre bi. waaw dafa métti wallaahi jour boobu sama gars yi nekk Kër Mbaye Fall sax daa daatu ixsaan maa leen ziar bu baax ñoo fa ñëw xaw faa andi benn attroupement bu ndaw ak booyam mi taal seen moto yu ñëw foofu noonu sama nijaay bu jógee woon village moo ñëw doon calmer booy mais problème bu rëy demoon nañ fa def nañ convoi mais heureusement jour boobu lañ ko jot parce que man dañ ma noon demal tribunal bu Guédiawaye ma dem fekk procureur wàcc ñu ne ma enseigné dem bu Dakar après ñu signé dossier yi ma photo yëpp envoyé ko par WhatsApp ci lañ demee woon ko message bi affaire bu xaw a calme nii mais bu ñu jotu woon koor boobu jour boobu musiba am waaw. kan mooy papier yi nga yóbbu moo tax ngeen jot ko. waaw papier yi wala kenn koo xam ne dafa dem waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy médecin. non non dañoo waxoon foog suñu procureur si ñëpp quoi. waaw parce que dañoo demoon bu ñu demee dafa am benn dossier bu ñu waroon jox. moom lañ yóbbu njëkkoon yóbbu gendarmerie. bu ñu ñëwee ku waroon def attestation daa wàccoon quoi. après gars yi ci lendemain lañ joxee dossier yi ñu ñëw gendarmerie. après dellu procureur kii Pikine tribunal bi quoi. après bu ñu jógee foofu ñëwaat gars yi ne fokk ngeen demal bu kii bi Dakar bi quoi parce que bi procureur daa teeloon wàcc quoi. waaw mais dossier bi en tant que procureur signé wul moom mun ñu woon jot ci koor bi non non. léegi ci loolu nag yéen kañ ngeen jot koor bi ak yan heure ngeen ko denc. ñun ci mardi ba kañ ngeen ko denc dañu waatu mardi mercredi waaw mardi lañ ko jot ay 20 heures yooyu noonu bu ñu ñëw fii circulation daa amul sax parce que ay 21 heures lañ kii après ñu jubal ci morgue ba direct. ci mercredi bu ñu xëyee ay 10 heures 11 heures yoon lañ ko denc. ñu gis na nag ful bu bëri ñoom ñoo ko toppoon tey jii boo xoolee sa rakk mu nekk xale am 17 ans mbooloo bu toll noonu topp ko dem gunge ko fi nga xam ne moom mooy dernier këram. ñun loolu daf ñoo jaaxal sax xam doomu aadama mën ngeen bokk ndey bay sax te doo ko xam en tant que gënu àdduna mais jour boobu ñëpp a yéemu man damaa tiit. billaay wallaay taalaay ba gars yi sax ñu ngi sama mag bi nekk dëkk mu ngi naan lii de paam sax amu ko woon. ci koo xam ne 17 ans la amoon wallaahi waaw. tey jii lan mooy nekk sa dernier mot loo ko ñaanal. waaw di ñaan yàlla na ko yàlla yërëm rek ay fa suuf ci koom ci barke yonent bi waaw loolu laa koy ñaanal di nuyu itam Ra Ndiago bu baax a baax a baax depuis boobu ba tey xam nga mu ngi estati booy bi ñëw na fi ci mercredi bi waaw ñëw na fi waaw ñëw rek waxtaan ak mère bi waxtaan ak man jeudi bi encore ñoo toogoon maak moom am na lu bëri lu ñu waxtaan waaw sànq rek ñu ngi déggante WhatsApp ñu ngi koy sant bu baax a baax waaw. avant ma koy fàtte ki nga xam ne nag moom mooy promoteur bi nga xam ne tëggaloon na ko parce que il paraît moom tamit jëloon na avance ba dafa waroon a bëri benn combat. waaw loolu nag ndogal bi ñëw. waaw. waaw woote na. parce que man mii sax bu muy demee ci restaurant ba mun na kal jënd licence man seen papier man maa koy denc quoi dama ko récupéré woon dossier après mu yóbbu ko Tamba ci la ma magam bi wooye moom rus na maa woo sax wallaahi magam boo ma ne ni ma estreppa newul foofu ma ne ko mu fi kay mu ne mu jox ma numéro bi ci laa ko envoyé après ci la demoon dëkk pour lijjanti ay lijjanti SRM bi quoi. mais moom déposé na licence bi génn. non quarante la déposé woon pour quarante bi génn mais quarante bi mujjul génn lundi la waroon génn waaw. mais génnul dama ko ñu récupéré gun ko quoi. d'accord waaw sa dernier kàddu gu mujj. waaw di sant waa koñ bi bu baax rek parce que gis nañ seen taxawaay di sant Ra Ndiago di sant booy mi mooy waa central di sant waa Daati Ixsaan waaw ñu ngi bëggee ñëpp waaw. ñu ngi jaajëfal bu baax a ok baax jërëjëf ñaan yàlla yërëm ko amiin incha allah xaare ko aljana yéen ñi nga xam ne nag yéen ñi ne fi des yàlla may leen xolu muñ avec ki nga xam ne nag moom mooy seen waajur parce que gis nañ ne moom amoon na yéene bu baax a baax te rek ki nga xam ne moom mooy waajur parce que tout le temps loolu la daan wax yàlla def yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk nag ngeen yegg li nga xam ne mooy yéene bi non maire bi moom maire dafa bëgg njaboot wallaahi moom boo xoolee sax doomu jaamur la gën a bëgg ay doom boo ñëwee ci kër da ngay yaakaar ñi fii lañ dëkk te demeewul noonu moom dafa yàgg am yërmande ci maire bi wallaahi maire bi noonu la mel man mii du wax sax cat la may wooyee moom noonu la mel ci njaboot yàlla xam na ko ok jërëjëf waay ok merci waay